na sant jaxumpa ak kay rek leneen ak leneen loolu ñun suñu yoon nekku ci lii yoon nga xam ne moo nekk mooy alquran moom xaasa xuddan lazina kafaroo bi ayati rabbihim lakum azabun min rijzin alim njub la ku tekki njub bi tàbbi safara lii la njub rek la du téere yu bari waaye njub la njub googu ki la gën a jub gën la koo xam gën la koo maîtriser mën ngaa sàkku ci moom dara de ku la xamal benn araf kilifa la waaye ñu naan seen sëriñ si ngeen xamante ni boo leen ñëwee yaa ngi dégg di leen sukkal di leen raamal di leen jox ngeen naan ay sëriñ ngeen téye leen ci yàlla léegi soo xamul yàlla réere yàlla nag yow yaa ngi tere ñu sukkal nit raamal nit yaa ngi koy bañ te yow da ngay sukkal xar ak ginaar buñ tegoon fii ginaar nga sukku léegi sukku ba sa oom dal ci suuf laa la wax dañuy sukkal ginaar dañuy sukkal xar dañuy sukkal ay xar yu dee ak ay ginaar yu dee ba ñu gis nga ko noonu ay ginaar yu dee ba pare ba ñu defar leen la ñuy sukkal ak suuf parce que lan day jariñ sa jëmm ji léegi ki nga xam ne nag jëmm ji nga xam ne laqad xalaqnal insaana fi ahsanin taqwimin li yàlla bind lépp moom c'est la création la plus parfaite de la création de Dieu mu xool ko xam ne kii moo ko ëppale ay mbir ci divinité mu wàcc àgg suuf ngir mu jox ko lool yow nga koy diingat ci bakken nga nekk. am ngeen liggéey ñii diingat Cheikh Moussa Ndiamé borom daaru am ngeen liggéey bu ngeen war a def dem leen seen koñ am ngeen fa liggéey dem leen seen biir kër yi am ngeen fa liggéey yéen seen xol yi nga xam ne mënut nangu te képp kuy diingat Cheikh Moussa génneel sa kër kilifa na sa kër kilifa génn léegi ñu détecté la ci saagakat sàcckat yaa ngi dégg drogué mën nañ la cee génneel ay nit yu ayibu yu dul jeex yàlla bi nga xamante ne nii badiixu samawati wal ard moo bind asamaan seeg suuf si boobu dara amul c'était un vide c'était un néant xam nga yàlla ko bindee noonu xoolam bindee fi mu bind àgg nañ ci 8 milliards d'individus yoo xamante ne ni c'est pas des individus mais des humains je veux dire parce que li nekk si géej gi moo ëpp nit ñi li ci ëpp est-ce que li yàlla bëgg ñu ngi koy def amuñuy mooy yàlla amul ñoo xam ne yàlla dem na ba di leen rëbb te bàyyi leen fi yow nga nekk ci biir kër diine nekk ci biir kër diine naan kii wax na ci lii kii wax na ci lee Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru kenn mënul fexe ba takkal ko dara ndax képp koo xamante ne dafa ne buñ la joxee xam-xamu laa ilaha illallah boo jullee day dox parce que yow yaa ngi wax allahu akbar nii rek waaye xamoo ca dara xoola aqimi salaati li zikri laa ilaha illallah fukki araf la ak ñaar buntu yi nekk ci jëmmi doomu adama fukki araf la fukki buntu la ak ñaar yaa ngi koy dégg boo nee allahu akbar kabbar soo taxawee kabbar benn soo wàccee say loxo ñaar yaa ngi julli nag kabbar nga wàccee nga say loxo boo defee nii kabbar bu njëkk bi benn nga wàccee say loxo ñaar da ngay sëgg da ngay teg sa loxo nga sëgg boo tegee sa loxo boo sëggee ñeent nga siggi juróom da ngay teg oom yi ci suuf juróom benn nga teg loxo yi juróom ñaar nga teg jëbi juróom ñett da ngay siggi juróom ñeent da ngay sëggaat muy fukk da ngay siggiyaat muy fukk ak benn nga taaya muy fukk ak ñaar mooy fukk araf ak ñaar bi aqimi salaata li zikri bu ko defee boo fekkee ne loolu mën nga ci am comme que da ngay fàtte yàlla lii ma la wax tey boo ko téyee dootoo fàtte laa ilaha illallah ci sa biir julli adduna bi yëpp bu ñu ko tegoon sa kanam doo fàtte te lii moo gën a ndaw ci maarifatu billah ku am shariatu mutahara bu sell def ko xam-xamu Cheikh Moussa moo lay xamal sa shariatu mutahara ku am xaqiqatu mu nawara def ko xam-xamu Cheikh Moussa dana la ko xamal ndax foofu dafa am sew-sew bu ci nekk ndax léegi gaa yaa ngi yëngatu ci mbiru xadara bi ñu ngi ci yëngu ngir Seera Faal dafa am fu mu jëlee woon mbir ya ca ña ko daan def am fu mu leen yóbbu yaa ngi koy wax léegi dafa ne moo yóbbu mbaaxaan ca xafoor moo tax ba xol ba dootul fuur moo tax mu sànni yettu buur fab yettu ngëm di laaji pexe te mosoon naa yori junjung fu mu jëm jol ya naan kundum muy xas di bàkku ci kundum tey mu yenoonu ay pexe Seera Faal nii la doon raasee séeréer si ak ñu doon wax ay buur lañ ndax duñu ay buur ku dul yàlla du buur yaa ngi koy dégg ngir yóbbu leen ci yàlla yaa ngi koy dégg moo tax ba Abdoulaye Xaar taxaw fi buntu di fa xaar woyof lu ba yàcc ci Dakar ngir bëgg Bàmba miy joxe
ndax boobu leer gi jóg na àgg foo xamante ne nit ñi dañuy naxante ci yàlla mooy wa maa hum bi muminuun mën ngaa ne bokk naa te fekk na bokkoo. nit defaru la intérieurement ak extérieurement. buñ demee Daaru Cissé fi Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru dëkk ma ne xale yi nga xamante ne nii si nii dañuy xëy yor seen téléphone di wax boo leen demoon Touba doo leen gis xalifa bi jóge na Touba dugg si daaru Kër Mor seede la nag ndax Ndiamé li mu am moom Serigne Touba la jox loxo direct waaye dañuy seede dañuy leeral yaa ngi koy dégg. ñëw na ba daaru Kër Mor Xuree da teg moom laaj leen ko kër baayam ak kër sëriñam nañ ko laaj. sëñ Muntaxa ñëw fa wax ne islam laa doon seet te fekk naa ko ci dëkk bii léegi nag soi-disant yenn gars yi nga xamante ne dañoo kontaan am quelques links xam nga ñu naan fi mu toll nii ñu bëri ñu ñuy sollicité ñi lay sollicité xamuñu sa combat parce que yow amoo combat ci boppam parce que ñi ngay combat wal ñoo la gën a yeewu ci saahir ak ci baatin parce que celui qui n'a aucun guide Satan se chargera de le diriger partout où il passe dans les voies de la perdition. te kenn ku ci yaakaaroon xam-xam nañoo toog tuuti rek ñu am ak moom benn waxtaan bu ndaw Sénégal ñëpp a d'accord téere alquran ku ko weddi sawara la jëm yéefar bu duggoon ne asamaan si juróom-ñaar la ñu ne waaw ñu ne léegi nan la nekkee juróom-ñaar billaahi essayé leen ko dem leen nan nit ñi góor yàlla yi génn fekk nit ñi ñu ne ci lislaam nañu ne ñu ne d'accord léegi nag fi sittati ayamin su mastawa alal arshi yu darirun amra ñu ne waaw ñu ne léegi seen preuve mooy lan. ndax nit soo ko waxee ne asamaan ak suuf yi mooy juróom-ñaar ñu ne sa lay mooy lan aaya bii ma la wax lay indi su indee aaya bi ba pare nga ne ko léegi lan mooy seen lay yéen parce que le Coran est descendu c'est des preuves yi nga xamante ne nii moom la yéefari yahud wa nasaara doon laaj yonent bi ne ko law laa yukallimuna allah aw taatina ayatun lan moo tax yàlla du ñëw fii wax ak ñun directement mu ne kazalika qaala lazina min qablik ñi leen jiitu lii lañ doon wax tasabat qulubuhum seen xol yi ñoo nuroo leur cœur se ressemble yéen a nuroo ay xol tasabat qulubuhum waaye nag na leen leer xadd bayan al ayaati li qawmin yuqinun yàlla bayaan na boppam de léegi nag yàlla su bayaanee boppam soit nga gis ko soit doo ko gis sëñ Mbay Jaxate dafa ne ku gis boroomam dootul gis boppam te moo na dootul gis moroomam te dootul gis dara ka wax waxi lara sëñ Saadibul Abi wax ne addabahu yarda bi ridaali annahu laysa yara xayran si wax yonent bi amul kenn ku may gis ku dul yàlla ndax du mer du bég lu dul yàlla moo mer wala yàlla moo bég waaye moom nag moom du gis ku dul yàlla adabahu lillahi yarda bi ridaali annahu laysa yara xayran si wax lii la moo tax yàlla wax leen ne allahu nuuru samawati wal ardi masalu nuurihi ka mishkatin fiha misbaahu al misbaax sew bu yéeme moo fa nekk ni ma ko bëgg a misaalee gàttal ko mooy yàlla mooy leeru asamaan ak suuf ba léegi nag leer gi moom koo ko laaj day wax ay waxam rek waaye leer gi moom duñ ko génne waaye projecteur bi soo ko laajoon leer bi mu won la ko waaye leeru yàlla moom gisu ko kon gumba la déjà léegi nag kon leeru yàlla bi nga xam ne moo nekk asamaan ak suuf masalu nuurihi misaalu leer googu ka mishkaatin fiha misbaahu al misbaax léegi leeru yàlla bi dafa nuroog niche barab la maanaam niche bi dafa am benn lampe bu fa nekk lampe bi nga xamante ne ni moo fa nekk dafa nekk ci benn récipient wu cristal li ma gën a neex ci wax ji mooy bu demee ba ca kanam da ngay dégg yàlla di wax nuur kasaaya kon nuurun ala nuurin yaxdillahi li nuuri man yasha loolu du nuurun noroon yii la xam ngeen ne bopp bu amul noroon du sotti waa léegi natt leen noroon ak nuurun ngeen xool foofu dara ngeen xool ni yàlla jëlee corps cellulaire bi nga xam ne moom moo nekk centre neurone bi jóge ci loolu def dendrite yi mooy garab gi xam ngeen ne neurone garab la garab bu am ay bànqaas la am tige am ay reen yaa ngi koy dégg garab googu nga xamante ne si nii moo nekk cat bi boo ko jëlee da ngay gis li nga xam te ne mooy dendrite yi mooy branche yi ñooy communiquer ak yeneen neurones yi jaarale message yi
ndax neurones yi dañuy waxtaan comme ñun dañuy waxtaanee ndax duñ laalante kenn ku ne day jege sa morom et on en compte plus de 100 milliards ku ñu waxoon fii 100 milliards de bagages mu ngi sa bopp bi mu weddi ko 100 milliards de neurones mu ngi ci seen bopp yi ñun ñëpp léegi nag soo ko waxee ku xamul nag danaan neurone man mu xeebu mii lay wax waxuñu la bopp yi nekk ci àdduna bi yëpp la ñuy waxal ndax communication boo am ci sa jëmm ji dafa am fu muy jaar saayir bi ak baatin bi mooy ñaari bagages yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir bopp bi dañ koo xaaj ci digg bi moo tax giskatu yàlla yi dëgg xam nañ ne foo tourné jàkkaarloo kanamu yàlla te kanam duñ ko wax de xar kanam la ñuy wax xar kanam hey dafa am ñaar yu ñuy boole pour mën koo xar dënn doomu aadama dafa am ñaar yuñ ci balancé boo wàccee ci suufam dafa am ñaar yuñ ci balancé muy ñaari tànk gauche bi ak droite bi ñoo connecté wu ci biir neurones yi yaa ngi koy dégg droite bi nga xamante ne nii moo féetewoo ci biir mu ngi ci karaan bi mu ngi ci cerveau bi partie droite bi mooy doxal partie gauche bi moo tax nit suy dox loxo gauche bi mooy ànd ak tànk droite bi yaa ngi koy dégg loxo droite bi mooy ànd ak tànk gauche bi lépp lu sa loxo droite bi def xamal ne mu ngi jóge ko ci sa gauche bopp bi lépp lu sa partie gauche bi def xamal ne mu ngi jóge ci sa droite bopp bi neurones yooyu di ko doxal mooy nuurun mooy leer gi nga xam ne moom moo koy doxal moo tax nga am corps cellulaire bi ci digg bi nga amaat xoolal ni ko yàlla waxee bi mu waxee masalu nuurihi ka mishkaatin fiihaa misbaahu al misbaax fii sujaajatin al sujaajatu ci point boobu laa bëggoon ñëw ndax bu ko rombee day am yuqaddu min sajaratin mubarakatin zaytun da koy am kon nga xam ne kon garab gi nga xamante ne nii yàlla mu ngi koy barkeel lool te nee nag li gën a neex ci garab gi la charqiyatin wala arbiyatin ni oriental ni xool leen neurones yi amul fu ñii nii lañ féete ñii nii féete lañ ñii nii leen féete te kenn ku ci nekk mooy tax mooy jël décision yi ngay def te lampe bi mu ngi ci biir xunt bi waxuñu ne nag aaya bi loolu lay firi na leer de yàlla moo wàccee ay aayam moo xam li mu ci wax mais moo wax ne nag wa yatafakkaru fi xalqi samawati wal ard nit nag su xalaatee suuf ma ne di gis suuf xamagul li yàlla di wax dalaa ni nga xalaat suuf ngir daj yàlla nga xalaat asamaan ngir daj yàlla nga xalaat nit yi ngir daj yàlla lii nag mu ngi fi ñu ciy gis sunu bopp naan yaa koy doxal tubaab bi découvrir na ko te defaru ci dara yàllaa ko defar ci naka moo ko organisé noonu daf ay milliards de bagages ci sa biir bopp bi lii nekk ci xuntu jugewaat ci garab yi te message électrique la waxtaan bi di doxee message électrique boo xam ne 100 000 fois de moins que prise bii ñu branché nii ay message yu toll noonu ci électricité mu ngi dox ci sunu kaw bopp bi ci benn zone boo xamante ne nii xuntu la te xuntu bi lampe yaa nga fa te lampe yi cristal yaa nga fa te mu ngi tegu ci verre bi nu wax féete wuñu nag nii féete wuñu nii waaye loolu yëpp boo ko bëggee jël da ngay mën a xalaat kon ne yàlla moom li mu waxoon rek la nekk di def daf la nekk di leen cax il vous propose des paraboles mu yadribu alamsaala linnaas dafa nekk di orienté benn mbir pour ngeen mën ci comprendre kon nag tey bu fekkoon ne nit ñi nooroon la ñuy dégg yow ngay dégg ne lii kat du nooroon waaye nuurullahi la mooy tax information di dox mooy communiquer ak sama biir jëf yëpp te jëf yi mënuñu koo jëf lu dul laa hawla wala quwwata illa billah mu delloo la ci yàlla defaat ci yow taqwa yokku sa ngëm loolu la ñuy wax maarifatu billah waaye waxuñu la dajale ay mbind ak ay dessin yoo xam ne xamoo foo ko jëlee ñëw naan lii mooy lii déedéet alquran lay doon hadis lay doon waxu góor yàlla day doon ak li nga gis jëhran ndax léeg-léeg ñu ne la li ngeen di wax lan mooy preuve bi ma ne leen gis gi mooy preuve bi yàlla ban aaya la wax ne boo gisee ñaari nit yu tudd Omar ak Astu ñu marié wu aaya bi nag laay laaj te tur yi ma waxi tamit ci biir laaj bi la bokk Omar ak Astu ñooy ànd am nañ doom ji ñu am yàlla moo ko bind aaya boobu kan moo ko mën a génnee kenn leer na waaye ku tudd Omar léegi ak Astu bu ñu romboon fii ànd ak seen doom ji daw fëx nga ne kii yàlla ko bind ku taxaw ne yàlla bind ko yéefar la ci saasi léegi yàlla ko bind ci naka
soo leen xamee ni ko yàlla bindee rek maarifatu bilaa ñëw di ngeen seet yàlla ci seen bopp. soo leen xamee ni ko yàlla bindee maarifatu bilaa dugg. islam la leer la xam-xam la moo tax mu xamal leen ne fi mu toll nii nag laqad xalaqnal insaana waaye wa naxlamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablin warid. Dieu est plus proche de vous que votre veine jugulaire, la veine postérieure, la veine antérieure, la veine interne et externe. Veine jugulaire mooy yii jaar fii yàlla nee na yii bi ci gën a rëy mooy jëlee deret bi diggante sa bopp bi ak sa dënn bi foofu lay baagante. yàlla nee na foofe noonu maa leen ko gën a jege man yàlla te leeram gi mu ngi jugee ci ay xam-xam ak ay décision yoo xam ne xanaa xamoo nit su toogee di xalaat bu bëri day mel ni xel bopp bi dafa tàkk bopp bi di métti parce que mu ngi yéegal ay dossiers yoo xamante ne nii comprendre ko wala xamu ko te système nerveux bi ak neurone bi dafa am nu muy doxee dafa am benn neurotransmetteur yoo xamante ne nii branche bu ci nekk moom lay communiquer ak ki mu dendanteel te duñ laalante dañuy kat donte ay ruu la yu dox barki laa ilaha illallah nga yen ko loo xamante ne nii seet na ko ba sonn xamut ko ngay wër loo xam ne doxoo ci nga jég saay benn xaaj bi lay méttil nga dem tëddi wala nga naani café te système boobu nga xam te mooy système nuuru leehi bi nekk ci sa biir bopp bi di doxal mbooleem sa décision yi ak sa yëngu yi ak sa lépp moo lay wax defal nii yaa ngi bëgg a dem fii lépp li ngay sentir mu ngi jóge ko ci biir fii may wax bërëb boobu nga xam ne yàlla jël na ko barkel ko mu doon ay garab leer yaa nga fa lépp a ngi fa waaye xam ngeen ne nuurun ala nuurin yahdillahi li nuuri man yasha pour nit ki xam li muy jëf mu leer mu jub mu sell yàlla kottu la mën a neex parce que foofu kenn amu fa accès ku dul yàlla. kaa ñu yokku la xel mos nga koo gis ci hôpital kaa ñu ubbi sa cerveau bi ñu yokku la xam-xam ñu yokku la xel ñu yokku la ay leer ndax sa jëf yi baax yaa ngi indi problème ci kër gi léegi dafa war a jeex kaa ñu yóbbu la hôpital mos nga koo gis ku neexut yàlla doo ca dem yàlla ji muy neex nag fu mu ne ba di ko neex ba nga koy mën a yëg yow kon nga xam ni delluwaayu jëmmi doomu adama ak delluwaayu ruuxam du leneen lu dul yàlla te lii sell la yëg-yëg la baatu laa ilaha illallah la éducation la moom la sang yi woote fii ci seen barab bii di Ndayane ndax jàmbarte moo tax tey ñu toog bëgg a jàkkaarloo yéen ne dañuy waxtaan ak yéen ci yàlla ndax am na leneen luñ mënoon defi lu gën a oyof te réew mi ñu nekk réew mu naqaree waxtaane la ndax maa ngi koy wax léegi mënuñu gis nit toog ci kaw kenn toog ci suuf mënuñ koo gis waaye mën nañ koo gis sax dañ koo booral rek suñ ko gisee ci école duñ wax dara suñ gisee jigéen defal ko jëkkëram duñ wax dara suñ ko gisoon ci mbedd mi duñ wax dara même nit sax boo ko aidé woon bi mu nekkee xale mu màgg di la defal duñ wax dara waaye nit yaakaar ci nit yàlla moom nee nañ loolu mënut nekk comme si que alxuraan moom benn mbind la moo xam ne ku ko liir rek xam ku ko liir da ngay jub léegi te alxuraan du lecture kese de alxuraan dafa am leer am na koo xam ne day ñëw ab olof la xamul sax wala boog déggu dara séeréer boo xamante ne nii sama genre gi xamu ci dara yaa ngi dégg jàkkaarloo yow ne la nit su bëggee lu baax ci àdduna lu mu wax daf koy def ñu naan jàmbaaro de xene kuuta lay na xana fi yéen séeréer tigi yoo xene yaa ngi dégg ñu ne kii séeréer dëgg la séeréer dëgg moo ngeen mooy nekk kii kuuta layoo nga moom billaa gudu xene kuuta layoo nga xana fi yéen lépp lu mu la wax dina ko def ñu foog ne day wax benn waay benn jàngkat ñëw ne ko xam nga ne lii nga wax alxuraan la mu ne ko nu mu nekkee alxuraan ñun nii la ñu yaroo di mu ne ko li ma taquluuna maa la tafaaluun alxuraan waxoon na ne ñenn ñi lan moo tax ngeen ni wax loo xam ne doo leen ko def kon lépp loo wax da nga koo war a def kabura maqtan inna allah an taqulu maa la tafaaluun loo leen wax da ngeen koo war a def kat lii mooy mbir mi mu ne kon aaya la ñu ne ko aaya la mu ne xaw ma ko woon di xamoon na ko waaye xamoon na ko ci leer waaye loolu ci école Njàmme borom daaru lay xewe salaamaaleykum wa rahmatullah